c'est-à-dire arrestation yu bari yooyu li muy yàq mu ëpp li muy defar dafay tax nit ñi dootuñu wegati dara parce que jàppiin ya dafa tegewul ci ak dëgg. man daal maa ngi masawu ñooñu nekk foofu ci kaso ya parce que ñoom ñooñu nekkal ca naaj wa muy ñoom Cheikh Oumar muy ñoom Abdou Karim ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñan fa téye ñëpp ñoom bu dul woon ak ñoom ñun ñoo fa nar a nekk tey kon ñoom comme réew mi la ñuy xeexal seen ñàkk jàmm moo jur sunu am jàmm ñun te ca kanam a kanam lañ koy xam c'est-à-dire gis nga nag sëriñ am réew foog mu am ay bañkat am réew day ami bañkat dafa am baat bu nit ñi Mansour baal ma mais bu ñu demee bu léegi baatu résistance posé problème. résistance mais pourtant fu ñu ko waxee ñu bari dañ koy def sax dañ ci jabuli si ñi koy wax. c'est-à-dire résistance mooy lan mooy nit ku ñuy noot bëgg koo téye muy fippu. c'est-à-dire loolu àddina bi moo toll tey boo bëggee fipp ñu ne lu danger la c'est-à-dire mooy yow daal na nga nangu rek ni xarum yar neel yàcc bul bañ dara bul riposter bul résister nangul lu ñu la teg nga ne mais loolu ak njaam la moo tax bare na lu ñu tuddee jàmm du jàmm ak njaam la fii nag moom boo bëggee am jàmm nekkal jaam lu ñu la teg nga tegoo ko lu ñu def nga nangu àddina bi mu sosee ba léegi ñi ko réussital ñëpp dafay ami bañkat fu l'islam yegg moo ko fa yeggale réew mi foo waxee dañ naan la dafa ami bañkat maam Serigne Touba lu ko indi fii mu yegg si turam lu ko waral àddina bañ résistance nag daa bari ay forme mooy nit ku fipp ci liñ ma bëgg a noot kese la waaw bu ñu demee ba ne bu kenn fippooti koo dégg ñu ne la fipp c'est parce que dañ ko téye mais ki nu yeew mooy bipp nii pour bëgg a génn waa léegi ku nu yeew nga naan ko bul fipp ki ko yeew lu tax mu di ko yeew c'est-à-dire am réew foog mu ami bañkat loolu musul ñàkk ci àddina te du jeex du yem ci régime Macky Sall bii bu jeexalee même keneen kuy ñëw dana am ay combattants yi fi nekk di résister. àddina moo doxee noonu parce que doomu aadama dafa gaaw a bew koo fal buur day bew su amul ñuy taxaw sacrifié wu wane ne lii dëgg la lii du dëgg nit ñëpp la ñuy maasale delloo wan ñu ca Moyen Âge. ñu nekkaat ay jaam ñu di ñu jël di jaay mais loolu day jeex moo tax man ñooñu di résister wu man dama leen a naw parce que dama jàpp ne ñi ngi ci combat bu ma mënul. ñi ngi féete nit ñi ca naaj woon nit ñi nekk ci kar gi indépendance bii ñuy tiitaroo buñ koy woy lan ngay dégg bi De Gaulle ñëwee Sénégal gars yi wax ne sax ponkal yi ne woon ci kaw ay Senghor rek ñoom ja dañoo daw ñu bàyyi fa ñoom war joojo njaay ak yooyu ñoo fa taxaw accepter discours bi mais ñooñu ay combattant la ñu woon dañ doon résister c'est-à-dire baat bi du lu garaaw du terrorisme du rebelle du dara loolu dafa exister ci suñu constitution te dafa exister ci diine mooy nit kuy bañ ak nooteel ak nooteel nag kenn waru ko nangu ci àddina te ñun fii nu jëm ku waxal yàlla xam ne ci ak nooteel gu tar la nu jëm waaw foog nooteel googu nag nu wàññi ko mbaa ñu bàyyi ko ku wax dugg kaso koo wax ñu ne ci kaso bi nga jëm kaso léegi dafa mel ni dem marché ñëwaat warul woon yombee noonu daal nit ñi baree école moo gën ñu bari kaso bariwul solution macha allah.